salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ba tey ñuy dalal Serigne Aliou Niang Serigne bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di leen sant bu baax di jox kenn ku nekk loxoom di wax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh. sëñ bi tey dañuy ñëw ci koo xam ne ni dafa takk jabar bañ mu tas ndax gis nañ tas si nu ñu bëree trop muy dem ci tribunal ak yeneen ñu bëggoon rek nga gindi ñu si tuuti. waaw bu nekkee ki nga xam ne nag tey sëy bi ba mu siy dugg seetu ko lu ko ci daal appare ci biir moom na xam ne responsabilité balaa dara xew mooma am ñoo xam ne boo nee seet sax ñoom ñu gisee ko nen ni fekk seet bi bul ragal la ngay seet ndaxte dugg ci nga xam saraxu yéen ñaar soo leen àndee ndax loo gis rek am na rawaan biddéew loo gis mu mën a génnee biddéew xamal ne rawaan nga fa tëdd da ngay gis jëkkër ak jabar seen sarax doon lu yomb ñetti doomu gula képp bu ko génnee coow du ci am gis nga mag ñi lépp lu ñuy def du hasard boo am na ñoo xam ne seen jabar lu mu tàng ñoom bu ñu génnoon rek wut ñetti doomu gula yu xonk rek génnee ko sarax ndaw si buñ duggaatee mu sedd nit ki mën ngeen sëy ay juróomi at te doo xam jikkoom munul ne dina am ay séquelles yoo xam ni faaw mu génn ci dundam bu yàgg loolu damay sant bu baax sama xarit di ko wax ne mu nuyul ma seen waa hôpital ndax moo ma ko doon wax naan ma nit mën ngeen sëy bu yàgg waaye dina am ay séquelles yoo xam ni mooy ba muy doon xale lay ñëwaat mu koy comporté fekk yooyu yaa koy dindi ci moom am yoo xam ne nag bu ñëwee rëcci te xamoo ko woon ci moom doo xam noo koy contrôler boo gisee baatu fase may baat boo ko gisee baat yooyu noonu yàlla teg ko ci loxo jigéen teg ko ci loxoy góor am na fu mu ko teg waaw sëy yi ñuy tasee tribunal moom yàlla nañ ci yàlla musal ci suñu njaboot léegi soo bañee mu tas nag nan nga xooy nan ngay def ba sëy bi bañ a tas ban ñaan nga ñu si mën ak nan nga ñu si mën a wax loo xam ne soo ko defee tey gi sëy bi moom ba abadan du tas waaw xam nga yi fi jot a jaar rek laa lay jox exemple jigéen ju takk bagage am ba noppi ñu def la ñuy def mu tegaat bagage comme du moom xam nga dafa am yoo xam ne bu amee rek am na lu ko waral kon nit ki am na yu bari yoo xam ne war na koo bàyyi xel te dina am loo xam ne dinaa ko maye mu yomb lool ku fexe nga bind ataamanhum min ju'in wa amanahum min xawfi lépp lu ci am bët nga yaatal ko nga jël loolu boole ko maxu yéer gas ko bi suul ko ci biir digg néegam la ko mag ñi daan suul waaye léegi digg néegi amatul loolu kon da nga fay fexee takk wala bu nekkee néeg bi am na fu am pax nga dugal ko fa raax ko dégg nga jigéen jooju du tas te la nga ko yoree da nga ko yor te ba noppi di ngeen juboo lool dégg nga lii dama koy may góor ñëpp képp koo xam ne mën nga ko di jëfandikoo nga koy def balaa ngaa ànd ak sa soxna ngay jàng wa alxayatu alayka man xabatan min nii waduudu ba duuxu haadi moom ngay jàng nga balaa ngaa ŋaaŋaat sa gémmiñ nga jéem a jël sa biir gémmiñ ngeen jéggal ma ci kàddu gi nga daal di jël dënnam càmmoñam muy famille teg gone nga sex fa nga xam ni moom lay jox gone boo ko sexee foofu noonu nga ko sex si bi càmmoñ bi dana jëm ci biir xol bi seen diggante day xëy di gën a neex ngeen yi xëy di gën a juboo yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo képp koo xam ni di nga yaa ngi tëdd ak sa soxna ngay fexe wetu càmmoñam nga ci bind samadu soxna soosu doo ko bokk ak góor ba ilaa yawmi diini billahi wallahi taalaahi suma billahi wallahi taalaahi lii ku ko def muy góor di jigéen di mag di ndaw donte aaya nañ ma waat waaye maa ci waat ni soxna soosu doo ko bokk ak góor munul ne di nga gis mag ne jigéen ji bu ma ko fasee nit du ko takk wala yow mii bu ma la fasee kenn dootu la jariñoo foofu la ko teg bëgguma sax di dugg ci parce que dafa am sëy yoo xam ne nit ke na muy sonnee ci sëy ba ngir jot ya moo tax loolee képp ku ko def jigéen dana la fonk te du la yemale kenn waaye bàyyi ba mu tas nga def ko yenn yi gënut waaw nga def ko yor naa ci secret boo xam jigéen joo ko def boo ko jariñoowul kenn du ko jariñoo ci àdduna tey ji bu ñëwoon duñ la ko may balaa tàkkusaan
waaw alxuraan ba di doole balaa tàkkusaan laa la waxal ñu koy may keneen balaa tàkkusaan ña koy takk ñëppay faatu. ku ko takk dee moo tax tey dinaa am conseil bu ma joxe na nit ñi di bàyyi mbaraat baat gënu koo salte ci àdduna te du ko gën a salte. mbaraat mooy fen xam nga fen moo gën a garaaw sa njaalo. mbaraan mooy fen mooy ndax nit ki ne bëgg mu arnaque bi gën a mag mooy arnaque si wàllum amour mooy arnaque bi gën a mag parce que abus de confiance vraiment la kon ñu bëri nañ ko moytu am na ñoo xam ne ku lekk seen alal ci mbaraat doo jur doom juy tekki am ñoo xam ne ku lekk seen alal ci mbaraat sa sëy du mës a neex yow sa borom kër am ñoo xam ne ku lekk seen gis nga tàngal xolu góor ba noppi génn dem sëy yàlla nag am na yoo xam ne yàlla du ko seetaan. yàlla du ko seetaan. wor baaxut kon yàlla nañ ci yàlla musal te musal ci mbooloo mi julli te musal ci gone yi dégg nga. waaw beneen bi jigéen boo xam ne nii dafa topp jëkkër ji di ko ñaan baat rek c'est jotewuñu dara defu ko dara mais fu nga ko gis daal moom day mel ni ku gis xol bi day tàng danaa ko rek may ma sama baat loolu lan moo koy def. waaw jigéen nag daf ko yàgg xuppee góor laa lay njëkk a wax moo tax dal baax na gis nga góor dëgg du maye baat waaw ndeysaan suñu benn kilifa Saalum daal mukk bul ko may baat da ngay takk keneen indi fa waaye jigéen kenn du ko may baat. waaw bu xawee téere di da ngay wut beneen jigéen teg fa indi fa di te di ñaanal suñu xaw ma ba xam am ndax Sénégal dafa métti da nga naan kii de chrétien la nañ ko ñaanal waaye dama cee am ay xarit yoo xam ni daal am na yoo xam ni mënuma ko fee wax waaye daal la ñuy dund seen biir kër xam nga li gën a bon ci góor goo xam ne day dox ma ngi dox di waxtaan ak ay xarit mais nekkul ndax kan la jigéen. nekkul xam nga ki gën a mën a blessé góor muy jigéen. tey jii gis nga yàlla nañu yàlla di suturaal tey may kenn ku nekk jigéen ju baax ndax boo ko amee rek sa àdduna lépp jàpp si amul lu lay mën a téye dafay mel ni oto bi nga xam ne tey jii dañoo defar lépp ba mu jàkk nga war koo teg si yoon Tuubaa bi doo taxawaalu. waaye tey jii bu xawee xajam day mel ni bëñ buy métti ci digg guddi ñëppay nelaw waaye yow li ngay dund ak métti doo ko nettali ndax koo ko nettali du ko yëg. te ñëpp bëgg a nelaw kenn du la dégg. léegi loolu ñu mën a jox ci tegtal. lii dinaa la ko may képp koo xam ni sa jabar dafa xaw a tëre di lool. dafa am baat bu yomb boo xam ni dinaa la ko jox nga koy fexe ngay fexe di ko bind sa loxo ndeyjoor di ko booleeg parfum di ko raay ci jëbi. dina sedd ba noppi yow rek lay gis dégg nga da ngay bind suqa bidu siin la xaaf yaa siin xaaf yaa siin xaaf ba daal muy suqa bidu siin xaaf ba daal moom ngay bind ci sa loxo càmmoñ nga raay ko ci jëwam bi yow rek lay gis dégg nga loolu képp koo xam ni yaa ngi koy def sa soxna dina déggal ba noppi du tàggoog yow waaye day ànd ak parfum dégg nga bés def ko ci jëwam bi dégg nga waaw ok jërëjëf sëriñ bi mu nekkoon suñu waxtaan si xam-xam ñu doon dala ba tey sëriñ Aliou Niang téléphone bi moo nekk noonu ñu leen ñaan ngeen abonné si suñu chaîne 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 adresse bi nekk fii nii rek ci benn braak képp ko xam ne ñëw nga soo woote incha allah dinañ la jël si ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam